ñu génne sama bagage tout le monde a dit que moom moo sàcc téléphone bi. Je voulais montrer à tout le monde que sàccuma téléphone bi ñu kàjji samay bagage parce que j'étais la personne qu'on pouvait utiliser comme ça et j'étais après parce que amul benn lien bu la relier ak rajo bi dafa neex gars yi rek ñu bàyyi la fi parce que da nga nekk booy bu cool da nga soxla loo xam yow yaa xam loolu ñoom xamuñu ko et je voulais pas rentrer chez moi à Diourbel parce que je voulais pas être poids le plus. foofu dund naa fa ay tartar yu métti déjà nekk naa Dunia pendant plus de 6 ans mosuñ maa fay 1 franc. ci rajo bi laa dëkkoon parce que bi ma nekkee Dunia automatiquement sama nijaay dañ ko yóbbu Ndar man ma bëggoon a continuer samay jàng sama benn xarit bu tudd Pape Ndongo Diagne ak yaay ñoom Daba ak ñoom Demba Tall ñu ngi Kaolack di ma dégg ñoom ñoo ma recueillir seen kër ma dëkk kër ñoom Pape ci seen waaye dëkk bi ma fa dëkkoon dëkkandi la woon rek xaarandi ba ñu ubbil ma buntu rajo bi ne mën ngaa ñëw nga nekk fi ndax am na néeg yoo xam ne nit ñi dëkkuñ fi gardien bi moo fa nekkoon ak benn rakku Edouard bu tudd Paul Marie François Ndiaye moom moo nekkoon technicien en chef bi bon man ci rajo bi laa dëkkoon doon squatter waaye daawuñ ma fay te dama daan liggéey man maay jël technique matin midi soir oustas yëpp man la ñu xàmmee man maa leen di gérer seen technique man maay dem ut publicité bokk ci luy doxal kër gi man maay animer émission sangam man maay gérer lii heure publicité bu joxe animateur bi day def star jug mat ñëw jàllale publicité yi mu continuer waat émission j'étais le boy à tout faire ay ataaya anu la ñuy yóndu fii ma jëndi reer nangam c'était difficile mais un jour dafa am sama benn grand bu fa nekkoon quand je raconte cette histoire j'ai des frissons damay xam ndax dana ko métti wala lu ko métti Souleymane Ndéné Ndiaye était ministre de l'économie maritime mu ñëw Chérif Thiam suñu grand bi invité ko am ay journalistes yu jóge woon RTS yu ko toppoon ñaar ci caméraman yi am kenn ku ci branché téléphone am ci studio B bi mais comme Souleymane Ndéné Ndiaye venait dans le studio man je ne suis pas technicien crédible devant Souleymane Ndéné Ndiaye c'est le petit boy là ñu ne ma ay jugal je sors du studio je me dis que grand yi am nañ kaañ tey suñ paree xanaa dinañ ma may téeméer wala ñaar téeméer alors bi ma génnee studio bi ma dem toog si buntu bi am na benn couloir bu nekkoon ci buntu rajo booy dugg foofu laa toog ñoom ñu ngi ci kaw di def émission 30 minutes xaw ma 1 heure de temps après émission bi jeex ma dégg Pape Sidi doomu nangamtaan bi moo sàcc téléphone ndakate une des personnes qui était dans l'assistance da bokk ci rajo bi dafa rocci téléphone benn caméraman bi léegi ki doon présenter émission bi tourné rek ne Pape Sidi la ñu jël samay bagages comme ni nga gisee ci théâtre yi sànni ma ko dégage parce que tu es un voleur j'ai jamais volé de toute ma vie j'ai été digne des fois je restais des jours sans manger mais musuma sàcc musuma wax lu yoon sama yoonu jàmbur nekk j'ai été une personne avec beaucoup de recul et de retenue des fois oustaz yi jaar fa may ma 300 ma dem si mère Boulette fay fanweer yi ma jëloon démb bàyyiwaat fa benn fanweer pour bu guddee ma am lu ma lekk c'était vraiment dur et quand ils m'ont fait ça a été un coup très dur ñu génne sama bagage tout le monde a dit que moom moo sàcc téléphone bi je voulais montrer à tout le monde que sàccuma téléphone bi ñu kàjji samay bagage parce que j'étais la personne qu'on pouvait utiliser comme ça et j'étais après parce que amul benn lien bu la relier ak rajo bi dafa neex gars yi rek ñu bàyyi la fi parce que da nga nekk booy bu cool da nga soxla loo xam yow yaa xam loolu ñoom xamuñu ko et je voulais pas rentrer chez moi à Diourbel parce que je voulais pas être poids de plus sur ma mère il me fallait ma toog ba leeral loolu ma génn en face rajo bi am na benn vulgarisateur bu fa nekkoon ma jox ko sama sac dikk si buntu rajo bi mu xam ne instant yi day cool ma dem si sama gars yi nekk fa déconné waxtaan fàtte naa sax wax jooju guddi jot gars yi tàggoo ñibbi naturellement nga tàggoo ñibbi yow tam ma dikk ba ci buntu rajo bi fekk gars yi tëj rajo bi mais rajo Dunia fi mu nekkoon dafa am ñaari station Baba Gueye ma tëdd si buntu rajo bi gardien bi def ronde foofu foog ne booyu agresseurs yi wala booyi 15 ñoo mandi tëdd foofu mu dikk rek kàjj ma ak ramjesi kàjj bu métti kan rek ma tëb mu ne ma Sidi looy def fii ma ne ko dama dikk fekk gars yi tëdd waaye mu ne ma non kaay nga tëdd fee ci booru station bi ñu taal foofu benn sébb ma tëdd si wetu sébb bi mu gën a sedd bi ñu yeewoo fajar gi ci la ñu découvrir en fait ne kenn ku àndoon ak équipe bi moo sàcc téléphone bi caméraman bi retrouvé na ko et j'ai été lavé à grande eau c'était vraiment et je me suis rendu compte comment j'étais fragile à quel point j'étais exposé mënoon nañ ma jàpp tëj ma ci kaso mënoon nañ ko wax Willy Pandema. Depuis ce jour-là, je me suis dit,
sama àdduna bi benn fil sax moo ko gën a dëgër filu wëñ yi moo gën a dëgër ci li ma jàpp ma ci dara lu dëgër. Je faisais tout pour apprendre. C'était vraiment dur. Mais on a cru à ça et après un bon jour quelqu'un m'a appelé pour me dire dégg naa li ñu lay fay Dunia dama koy multiplier par 2 danaa la fay 45 000 par weer te mosuñ maa fay Dunia ma ne ko non 45 000 par weer et j'étais content j'ai jubilé comme ça Alfayda macha allah.